nit ki kët àdduna dañuy wax ni ñett fi nekk ki ne ci yàlla nga ne ci moom ndax dafa ne ci yàlla di la woon yàlla nga ne ci moom ki ne ci yow it nga ne ci moom ki ne ci boppam it nga ne ci sa bopp yow nag danga boole yaar wala sax yett danga ne ci yàlla moo tax ñi ne ci yow ne ci yow ñi ne ci yow it nga ne ci ñoom moo tax ñu ne ci yow loolu nag ku ko xàmmeewul danga mere ku la deful dara wax naa la démb yaakaar naa démb wala barki démb ci téléphone ma ne la yow de sëriñ bu jafe nga ci jamono ndax sëñ Tuubaa moom li ko fi indi woon mooy defare rek moo fi indi woon sëriñ Tuubaa ku ko donn ca loola nag yaay ki donn sëñ bi ndax sëñ bi de su ko donn ci wurus de su ko donn ci xaalis waaye bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi ku ca ne ca toolu diine lislaam di ca liggéey yaay ki donn sëriñ bi ku ñëw fii wala muy déglu say bànd yi ngay def te mooy vidéo yi xew ci àdduna mën na ne ci ab ruqam defaru ci ba nekk ab murid sadix defaru ci bay naan ci leeru bëbb gi wala ngaan ci Sëriñ Tuubaa te tegtaloo sam njàngale rek ko koy waral loolu nag man bokk na ci li ma jàpp ci li ma poñe ci yow maa ngi lay jàppe Daarul Muxti yi dama koy wax fu ma toll dama ne dama mas a dégg wax naa la ko sa dem waat goo xam ne nii Daaru Muxti laa ko déggee woon déggaataguma ko te ñi ko ngemee wax bari bokk na tax ma gëm la nag mooy toog ci mpénc gone ya ne fa mag ña ne fa nga ne fii ku ma fi xamal ab safaan ci nangam kay wax maa ngi fi toog boobu déclaration nit doo bari ñu koy wax de kenn du la ci roy de dun dana néew de ku ko def rek la daloon xale ba ak mag ma dal ba mu ne ko wax nañ ma lépp fekke naa lépp na ko wax nañ ma lépp waaye ku ko defit gone dana ñëw cokkaas la nga ne ko duma sa morom de ndax ba may juddu booba juddoo goo mu ne laay wax nañ ma lépp bu ko defee ngay lijjanti li la wax ak ku ko ngemee wax ci àdduna bi nu toll bariwut te booba dafa yàgg te li ci gën a yéeme mooy bu la fukk bëggee ba apprécier ca la nga wax it dana am yeneen fukk yu bëgg a mel ni nga mel te melu ni mu naqari seen xol kon mun ca xamul lu dul loola dañ koy teggi waaye man de ba ma ko déggee ci nopp ba léegi déggatuma ki ci nopp bii ci des ku ne maa baa moo ca laa la jàppe xam ne yow mat nga sëriñ yow kooku waat moom ku ko mën a waat ci jamono bii moo tax nga mën a defaree nag ma jàpp la ci yàlla dogal jikkoy sang ji nekk ci yow yow nga mën a toog ci benn bis dajale njabootu borom daaru gépp ñu wuy si la loolu nag jikko rek koy waral borom daaru dana wax ne sëñ Tuubaa ceddo yeeg doomi soxna yi jikko ju rafet rek la leen yilifi yow jikko ju rafet rek nga amee sa nawle yi nga xam ne yéen a bokk maam Cerno yu fati moo waral man mu ñàkk solo mii ba nga jóg jëm see sama kër ba nga ne nañ dem xamuñu ne seet doon ko ne gànna seenu taalibe la sax mën naa am jóg nañ ngir loolo waaye yow sa jikkoo tax ñu wuy si la ña nga àndal ñëw ña ca des fekk si la fa kon loolu ëpp na ma te yaa ma ko defal ba ci topp màggalu Daarul Muxti gi jàll say yitte wax naa la démb na la nit ñi damaa egg ci ne leen bu leen jàpp ne sëñ Aydara day sama morom moom moo ko bëggee jot ko wala ko bëggee gis seen yóbbante yi mënta jàll nit ñi nag dañoo marub sëriñ yàlla xam na ko maanaam yoon wi dafa bari ay businessman da ngeen ma baal daa am lu ma bëgg a leeral rek moo tax ma koy waxee loo bari ay businessman bari ay dóorumaan léegi nag boo dee business nit ba mu yeewu du doo ko nax kon génération bii jóg doon ay ndaw ñu di leen fabbi ñii di leen xëcc jëme leen ci àdduna ñii di leen xëcc jëme leen ci yeneen fànn bañ jàpp ne ëttub sëñ Tuubaa bii am na ñu jàpp ne nit dafay wërta mën a yegg ci yàlla wala dafay wërta mën a dolli ko wala dafa mënta jàppee dara
nga ñëw def discours boo xam ne ku ma gis rek la nga may wax mooy sëñ Aydara ma ñëwoon ci sa bis ba la mu wax yow xam nga ne am na kilifa goo xam ne gëj ngeen a déggante lu yàgg waaye ba mu xëyee yitte ji mu dëkk a def mooy na nga fexe ba jox ma numéro ma jot yéemu ci jàpp gémmiñam di wax dama yéemu ci sëñ Aydara ndax lam fa mu doon xool wala lam doon jàpp xam na ne dimension boobu kawee ko looloo man ma jàpp la ca ba ca toppit mooy téléphone ku la ko jot bay wax ak yow bu amee ndimbal dana ci jàng dana ci dolliku dana ci xam fi mu war a teg tànk kon nag yow boo ne surtout borom daaru la waxoo ko rek ndax dañuy wax ne almajju bil jiddi laa bi jaddi di wey sama maam rek te jëfoo dara ka nga jàpp ne yaa ko raw maam bu jëfee day mujj di la yónnee yow bu ñëpp bàyyee bayoo nit ñi góob amoo dugub ñuy def cere doo reer doo ne na ma ci tàng kon kay ku la mën a juri tàng nañ la cere moo tax al jaddu bil jiddi wal xirmaanu fil kasal yow na nga ñëw tàbbi ci jamono boo xam ne asma xuluqiya moo am crise boo xam ne jikko yàqu la ñi wut àdduna azamaat yi ñu gis yëpp mooy ghidaiya alami iqtisadiya jàpp ne crise économie moo am wala crise alimentaire fekk na yooyu azamaat yëpp asma xuliqa yaa ko gën a doy waar ndax bu jikko yi defaruwut am réew du defaru bu jikko yi defaruwut dara du defaru nga ñëw nag yow xamal ndaw ñi ne leen ab sëriñ dëgg mooy kook lim mus la lay mosal loolu ci yow lañ ko xamee ci laa déggee li sëñ Tuubaa doon wax ne damaa galfan ci yàlla lu ma jox ma gestu jox nit fi ne sëñ Tuubaa li ko yàlla jox moom la sédd maam Cerno moom la sédd Cheikh Ibrahima Fall moom la sédd ku ne loola nag ndakee moom jeexu fi ku ca yor sas àndaar kopp ya mën nga caa tàngal ay nit di leen ca duyal moo tax Cheikh Ibrahima Diop almashari doon wax ne fa kam muridin ila mawlaaka xat wasabu bi faydi nuurika yaa mawlal muridin dégg boobu da day wala nga di ko jàllale yow musal nga ay ndaw yoo xam ne jàppoon nañ ne duñ mos xetu yàlla bari na ñoo xam ne ñàkkoon nañ seen bopp ñàkk seeni bokk seeni yaakaar ci seeni bokk jeex yaa leen delloo si dugal leen ci biir société bi bañ xam seen bopp ba jariñ seeni bokk ba mënal seen bopp moo ne bu doon sayrus kese nga ko def mu doy waaye da nga leen a musal yàlla ku daan déglu musique mën a rab man koo répété man lu ne nga jox ko laa ilaha illallah mu li ca dóor bay yéeg di yëg ne mi ngi yëg yàlla yooyu loolu ngay defaree booy wax ak moom dalay xemmeem loo yàlla defe naa fan yi kilifa yu bokk ci yoon week ñu bokkul ci yoon week ñeneen ñu amoon feneen nangam ak ñu bari am nañu xemmeem te fu daw jëm si ci yow li ko waral li nga leen won rek kuy martu nag kenn du ko séddale loo waaw kuy martu ah mais ki lekkut nga jox ko nga ne ko tegal fenn ab muy martu naan nii naan ndax yow lekk gun ngeen kenn du ko kuy séddale da ngay séddale loo ku rek waaw ku tibb tollanti woo doo tala yàkkal loolu bu waxin wi mooy ab sëriñ fii ci jamono ji ñu toll bu xamee yàlla am sëñ Tuubaa ëpp la sayir dàq laa jaamu yàlla foo ko yebe fi ne am na sëriñ buy neexalub taalibe bi ngir lim koy musal kepp tàppale na la murid saadix te ngay bandi waaye yor nga dara lii ngeme naa ko waxee fii nag ndax fi mu doon la ndax ki mu doon la li ko li mbakaan baqaal am na koy tàpp nan ko waaw góor sa pës sef rëy na daa yor dara waaye xam nga ne bi muy ñëw mus na dara te mën naam sax mi ngi def lu sew waaye comme yor na dara waaye dimbaleb taalibe dab ko man koo dimbali ci saayiram man koo taxaw ci addunaam man koo yéene sax mu génn réew mi daani dooleem ngir mënal boppam sëñ bi yombul ci jamono ji am na ñooñ ja boo amoon signature boo bëgg na leen aw këy la muy lijjanti waaye boo ci jàppoon dana la waa baax na jooju du ci danañ du ci daldi ko
kon ku am ku mel ni sëñ Aydara ci jamono ji nag na nga ci jàpp bu baax. sëñ Aydara buur yebu la yow, baadoo la yebu la, ab sëriñ yebu la. ku eggul mënta yóbboo. fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aqisin fasal. te billaahi ndaw ñi jëli leen fañ na jafe na, ndaw ñi jëli leen jafe na. nit dana lab ci ndox nga di ko jéem a xetili far lab, waaye yow da nga xuus ci digg géej jësig yeeg rab yaag yépp requin ya nga xëcc di ñoddi di génne di teg ci tefes gi. tey mbooloo maa ngi ku ne mën a wax boppam. tey li gën a jafe mooy jubóog say bokk jubóog waa réew mi. tey bokk ku jubóog moom da nga mën a muñ, ndax nit buy def lu mu am jox la te loo ko wax mu muñ te bàyyee la deram da ngeen mën a am. man nag ab donga bu xeebu la, waaye naw gi ma la naw ak bëgg gi ma la bëgg, te man damaa am carte moom sa bopp xaw ma kenn moomu ma, maanaam kenn lu yewu ma tey léewu ma sama bopp fenn, waxuma kenn nen. waaw bu ma toogee fii di wax da ngay xool ba xam gànn kuy wër di toog di waxaanu la ak kuy wër di dóorantu la, damay wax lu baax te gis ko te yàlla tax. te defe naa ku dem Daarul Muxti fekk fa say jëf, yow say taalibe yi yaa leen man ci jëf, yaa leen man ci jëf. bokkoog ñi nga xam ne dañuy yàkkamti projet bu ñu leen sasee 4 millions ñu laaj 8 fi ne bari nañu sas bu bees wu ñëw ñu am wata bu bees baa ñu defaraat kër, ndax li ñu leen sas ci li ñuy duubal sas. yow nag yaa mën say taalibe moom moo tax nga mën a yóbboo ko. ab sëriñ day mën a yóbboo. léegi ma dégg fii ku ne ab sëriñ mënta yóbbu kenn. ma ne bis bu gaaree ci arrêt encaissé paas na ñëw leen dem ba ñëpp yéeg nga ne ko bëgg a dem doxal wàcceel nit ñi delloo leen seen paas. ku mënta yóbboo wàcceel ñi nga yor. moom de xaw ma ku ñëwut cib gaaram, xaw ma ku ñëwut cib gaaram, xaw ma ku yéegut cib kaaram, waaye ku ñëw mu yóbbu te ku yéeg yegg. adduna li ci gën a jafe mooy defar ndaw deretam dafa tal. ndaw mën ngaa liggéey ci moom 10 ans mu yàqu ci benn minute, ndax li ngay xool ak fa ngay nekk ak na deret si ndaw tale. te maam Thierno Ibra Fati sa maam sëñ Tuubaa ko lépp, waaye lim defar ci yoon wit gis nga ni mu toll lépp. kon Cheikh Moustapha néew doole kat du tee xeex. man yi nga ma lebal mënuma ko fay, ñëwuma ngir waxtaan si, damaa ñëw ngir wuy si woote gi nga woote bu yàggul loolu sax yow barki démb rek nu ma def toog daaru ba yàgg mu jekki-jekki woo ma na ma yaa ngi ci kër gi ma ne waaw mu ne négal ma jaar. kon nag na nga nu doon lay ñaanal Mbàkke, na nga nu doon lay ñaanal bu baax. jamono jii nag loo wax am na ko moom ci ne buy suba mën nañ ko monteeg di, waaye kun ko monteel na nga xam ne man saab sëriñ ci laa doon wax, saab xarit ci laa doon wax, ku ma xam mbiram ci laa doon wax. koo ko monteel it taxut may wax kii ma tax di wax.